dal leen ak jàmm ndekate li ñuy ngaw ci wàllum politique jamono ji naka Sénégal moo ngi dund lu méttee métti ndax yéenekaay bi nee na ci juróomi xale yoo jël naka tout tànk kenn ka naka moo ngay dund malnutrition ay risques yu grave yoo xamante ni si affecté na seenub xel seenub cerveau yéenekaay bi ne naka niki tey ji naka la ñu jagleel bëccëg bi nga xamante ni moom la ñu jagleel naka xiif naka yéenekaay bi nee na def na ab tolluwaay ci réewum Sénégal waaye mbir ma naka moo ngay génn a jéggi dayo ñu jéggi loolee naka dal ci réew mi quotidien dikkaat naka dal ci nataalu Ousmane Sonko mi nga xamante ni sax bu doon ne Ousmane Sonko wax na dëgg ci li nga xamante ni moo ñeel report élection présidentielle lu mu ci doon ne naka gaañaa ngay jot ne saa su ne naka mun nañoo dàq élection présidentielle yooyee direct news naka bàyyi ci loolee naka dem ci leneen moo di Yewwi Askan Wi Khalifa Sall poussé vers la porte naka Khalifa Sall fi ñu toll nii gaañe mayatuñ ko dara waaye Yewwi Askan Wi gannaaw naka bi nga xamante ni si nee na dafay dem naka ci dialogue boobee booba ak léegi naka njaw dafa desende bu xabin ci diggante Khalifa Sall ak ñi nga xamante ni ñoo di conférence des leaders naka bu Yewwi Askan Wi boobu moytul naka dina ca génn ba set wecc ndax la mu bëgg a def naka àndut ak li nga xamante ni si moom la ñu tënkoon naka ci biir Yewwi Askan Wi ci jamono joojee naka mbir ma géej gaa ngay wéy di defi jaloore nag ndax ay migrants yoo xamante ni ñoo nga woon ci ab gaal embarcation di dem ca bitim réew gawlee nag moo mujjee suux lu toll ko ci juróom fukk ak juróom-ñeenti doomi aadama mujjee caa ñàkk bakkan libération di ñu nettali nag gannaaw interpellation Cheikh Diouf naka Pastef ginnaaw raay naka sûreté urbaine naka moo ngay enchaîné ak teg loxo naka daanaka lim nañu bëri ci yéenekaay bi ñoo xamante ni fi mu ne nii teg nañ leen loxo bokk na ci Babacar Camara ñu gën koo xam ci Issa moom naka teg nañ ko loxo foofee ca ginnaaw raay naka Ousseynou Sarr waxi noppi laataa loolu naka Ngagne Demba ne nañ ko ciqtik nag foofee ca Pastef ginnaaw raay ki nga xamante ni moo di Pape Thiam naka placé nañ ko ca garde à vue gannaaw bi nga xamante ñu ngi koy toppee mbirum caractère terroriste naka inculpé nañ ko ba noppi procédure naka d'arrestation Wuli Ndiaye moom itamit coordinatrice Pastef boobu mboyaan naka ci jamono ji ab lam lañ ko dal dee takkal naka déféré nañ ko ca tribunal bu Pikine Guédiawaye al Ousseynou maître assistant la Serigne Fallou naka Amar ab étudiant Thierno Omar Bari ab étudiant ñoom ñëpp naka mandat de dépôt nañ leen lañ leen di toppee rek moo di acte manœuvre nature compromettant la sécurité publique waaye itam détention jëm ci produit incendiaire loolee yëpp naka tax na yéenekaay bi neen arrestation yi ba saa si tembe dakkagul naka gaayaa ngay jàpp rek di tëj naka ki ñu tëj booba ak léegi te waxaguñ ci moom dara moo di Serigne Saliou Gueye mooy directeur de public yor yéenekaay ni professeur Amadou Diouf naka jëm ci présidentielle 2022 nee na lépp li nga xamante ni xew na rek dafa bëgg rek disqualifier Ousmane Sonko waaye nag gaayaa ngi taxaw di leen di xaar naka yéenekaay bi ne ab probable silence assourdé bu Macky Sall loolee dong moo ko waral ndax bu waxoon naka ci mbirum mandat konoon li yëpp du fi am ndax li am yëpp booy xool ci Macky Sall la soqe ko ci jamono joojee l'info yéenekaay ne naka léena ngi toog nag waaye Yewwi Askan nag wili pand nañu bu baax a baax Macky moo fa ca kanamu ONU ndax jàpp na ne lépp luy xew ci réew mi ci jafe-jafe rek moom dong moo ko dal dee sooke moo tax naka gaaña naka siiwal nañ ko bu baax a baax condamnation jëm ci leader bu Pastef nag suppression jëm ci délit de corruption bi nga xamante ni si moom lañ koy toppee wala sax grâce Macky am na ñaari possibilité yoo xamante mun na régler pacifiquement le cas Sonko bu ñu sukkandikoo naka ci nga xamante ni moo di Doudou Ndoye moomee nag ne délit de la corruption de la jeunesse dafa màgget dafa obsolète loolee amatul possibilité jëm ci gracier Sonko même bu fekkante procédure naka ci jamono ji nag jeexagul naka Macky Sall am na possibilité loolee waaye li laaj bi kay ndax Macky Sall dina nangoo def loolee yaakaaruma l'observateur dikkaat ba tey ci langue politique ak Macky Sonko ak médiation boo xamante ni mu ngi en question les dessus ni maanaam li laalu ci démarche bi nga xamante ni ci pouku politique yi ñu ngi koy laal yéenekaay bi naka dikkaat na ci kàddu yu woro yi nga xamante ni moo dox ci diggante Alioune Tine docteur sociologue Alassane Ndao ak ki nga xamante ni moo di analyse politique di Babacar Dione gars yi naka waxee wuñu benn kàddu ndax jamono ji dañoo féewale dëgg bi kay Sud Quotidien moo ngi ñu koy wax ak réforme du parrainage citoyen daka jàppale nag la classe politique française devant gaañ naka teel nañu artu naka teel nañu dànkaafu ngi rek waajal li nga xamante ni si moo di parrainage boobee Le Quotidien yéenekaay dikkaat naka ci UCAD gannaaw naka yàqu-yàqu yu bëri fa am mémoire ba naka kenn laalu ko ndax jàppale naka archive yooyu yëpp dañ koo numériser woon moo tax naka gaaña seen xel daal na fi ñu toon ni naka lépp la ñu dañ toon dara yàqut ca lu dul kayit yi nga xamante ñoo fa nekkoon nag loolee tax naka Macky Sall di borom réew mi naka njiital réew mi naka bëgg naka fi ñu toon ni ñu gën a gaaw gën a numériser li nga xamante ni si moo di archive yi ak documents yi nga xamante ni si dafa lalu ci administration loolu de waroon ngeen ko def bu yàgg ñu wax ci leneen te moo di lu doy waar yi nga xamante ni moo nekk ci source a jàppale naka lu yéeme après jour de procession maanaam ñoo xamante ni dañ doon jaay seen bopp foofee ca lycée Tassinère naka ñoom nag la leen mujjee dal métti na ndax ca ñoom naka enregistré lu tolloo ko ñaar fukki ëmb yoo xamante ni si ci boobu le cagatu lañ ko jëlee nag te li ci gën a doy waar yéenekaay bi ne ñoom ñëpp ay xale yu ndaw lañu mu ni lan l'observateur di ko feelu te naan naka foofee ca Tamba la xewee naka benn soxna soo xamante ni si dafa fayeeku 20 000 ba noppi naka am ku mu tëddee naka ba mu jëlee ca ëmb naka ba mu wasinee naka dafa la mu def rek moo di jël xale boobee faat ko ba mu ñàkk ba kanam ay waay lu la jaral li ñi bëgg làmb ba mu jaralee naka saa suñu tëggee nag ñu daal dee dem atum ren ji naka bu yeboo ñu xam ne naka combat bu mag duñ ko daal dee dund ci fin de saison bi ndax Gris Ama ak Balla ëmb loolu yëpp naka nee na tabbit ca ndox ma naka arène bi naka ni ki ren ji fin de saison bi du neex ndax grand combat yëpp daal dinañ koy annulé yéenekaay bi di suñu làmb moo nu koy ak ñun ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg